واجينا ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف. الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات وبفضله تتحقق مقاصد والغايات وفي توفيقه تتنزل الخيرات والبركات. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وإمامنا وسيدنا محمد عبد الله ورسوله وعلى آله طيبين طاهرين وصحابته أجمعين. ورضي الله عن بحر الفهامة أبي العباس أحمد التجاني وجميع خلفائه. mbooloo Asfiya ñi nga xam ni ñoo may déglu à travers cette chaîne de télévision et au-delà des continents, dama bëgg ndokkale leen ci guddi gu rëy gi nga xam ni moom la ñu dundu démb. mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bokk ko kenn waaw du guddi Cheikh Ahmed Tidiane, du guddi El Hadj Malick, du guddi keneen. guddi yonent bi la moo ko moom ci biir moo ko moom ci biti. ñu ci ndokkal sénégalais yëpp di jiital ci sénégalais yooyu sunu xalifa bopp, sunu waajuru bopp, sunu kilifa bopp di sëñ Bay Si Mansour. ñu organiser gàmmu gi ci keppaaram ci ay circonstances yu nga xam ne yuy jafe. bi mag ñi demee ak léegi toog nañu ñetti at ak kenn gàmmuwul. non seulement am na rupture par rapport à une fin de cycle, mag ñi dem nañu, mais avant de passer à l'autre cycle, il y a eu une rupture de 3 ans. Dans laquelle rupture, la continuité était extrêmement difficile. Yàlla defal nu sutura nag. Nous sommes à la fin du processus. Commencé nañu def gàmmu gi ci jamono bu nga xam ne bii jamono jooju may wax jamono rupture, man ma nekk ci xalifa sëñ Babacar. xalifa sëñ Babacar, ça veut dire que le hasard des naissances a fait que ma nekk ci kanamu xale yi. mais sam papa moo doon xalifa sëñ Babacar, Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha. Tu vois, il a jamais réclamé comme titre dafa bàyyi ay rakkam ñu liggéey bi. waaye rupture boobu muy am, responsabilité boobu am, mu nekk lu jafe pour quelqu'un bu nga xam ne bi l'essentiel de sa vie vivre ko dundee wu ko fii. maa ngi dundee bitim réew 40 ans laa fa def 27 ans Arabie Saoudite. man ma jàpp ni 27 ans yooyu ma def Arabie Saoudite te man dama bëggoon dem Addis Ababa, sam papa ni ma noo demal ma dénk la yonent bi, ndax yonent bi nee na diggante Makka ak Medina yàlla sama leer rek la sa lal. mu ni ma demal ñun nandal la si leer yonent bi. ma am occasion def fa 27 ans, de 25 ans pèlerinage, nekk à la Banque Islamique de Développement, l'institution la plus importante du monde islamique. ma nekk au cœur de la Mecque, au cœur de Médina. Pour quelqu'un qui se prépare à une responsabilité religieuse, amul waajal bu gën waajal boobu.
quelqu'un qui a fait 40 ans à l'extérieur 27 ans yëpp mu nekk si keppaaru yonent bi keppaaru kaaba gi waajal bu raw waajoor boobu waaw amul bu ko féete kaw sam baay nag wax ma dama ni ko bàyyi ma renté ma toog sa wet mu ni ma déedéet ëpp naa def mu ni ma pourquoi nga bëgg ñëw mu ni ko yow yaa tax mu ni ma bàyyi maag yàlla waaye yow en ce qui te concerne dafa am luy passé ak lu dul passé ma ni ko lan mooy passé mu ni ma woyof bi sa tànk woyof ba ngay dem bitim réew di fa jëli la nga fay jëlee jamono rek la day passé kon comme yaa ngi si toll te yow na la def ko ma ni ko lu dul passé mu ni ma sa ndonoy maam mi ngi fi ñi ngi la koy gardeel waxtu woo jotee nga ñëw jël ko dafa fekk ni nag si phase boobu laa nekk mais xam nga diggante bi lan moo xew quelque chose d'extraordinaire mooy li ngeen di def tey la communication a connu un développement prodigieux au niveau des chaînes de télévision qui se sont multipliées, au niveau du WhatsApp, au niveau des groupes sociaux, au niveau de l'accessibilité de l'événement religieux à travers le monde entier. Non. J'ai dit qu'il y a un creux et il pouvait y avoir des trous dans la raquette à cause de l'absence. Mais ce qui compense, c'est une présence. La naissance d'Igantebi, de Asfiaï, la naissance d'Igantebi, d'énormément de chaînes de télévision. On m'a dit hier que Taksan Baye était transmis en direct par cette télévision. C'est un développement prodigieux. Nous sommes si jamono ju nga xam ne bii comme ñun am nañu habitude gàmmu yàlla defal na que Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha te yéen xam ngeen si dara gàmmu yu ñuy gàmmu au cours de l'année amul beneen xadara si que Seydi Hadj Malick bu koy kooku jagle sëñ Moustapha la waaw bi bàyyam génnee àdduna lépp lu nekkoon si bàyyam du moins si ëpp dañu ñëw nekk si moom sëñ Moustapha musul dem waalo sëñ Moustapha contrôle la waalo moom ñi xam ne si dara à 80% ñëpp taalibe sëñ Moustapha musul teg tànkam waaye sëñ Babacar bi mu génn àdduna dafa woote ni mag jiitu rak topp si mu am ñu bare ñu nga xam ni topp noonu loolu ñëw làqu si gannaaw sëñ Moustapha mu jox ko le développement mbooloo mi ngeen di gis démb c'est pas quelque chose bu nga xam ne propagande moo koy def dafa am benn socle bu ñu jógee bu ñu travaillé pendant très longtemps waaw loolu rek laa bëggoon wax si xilaafa sëñ Babacar bi wax tam ni intervenir na la première manifestation xilaafa boobu si yonent bi si guddi yonent bi waaw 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 wa bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafraxoon huwa xayrun mimma yajmaoon yàlla dafa ni si ngëneelu yàlla ak si yërmande yàlla su bés bi ñëwee fête leen c'est un moment festif fête leen si ngërëmal yàlla si yërmande yàlla ak si ngëneelu yàlla fête leen ndax bés bi lan la bés yonent bi la amul dara lu ko fayte kaw lu nga xam ni war na leen dagale lu dul loolu bés yonent bi moo nu dagale démb nag ñu def waxtaan yu ñu waxtaan si takkusaan Baye Jamil jóge fa ñëw si zawiya bi ñu ni ñu yaa koy gàmmu parce que yaa mag si xale yi te bés boobu démb def naa 90 minutes ma génn ñu ni ma beneen 90 minutes mi ngi lay xaar waaw te l'influx nerveux comme disait Wade Mawad l'influx nerveux n'était pas là ñu ni ma nag pexe amul ma génne si stade bi kat bi xuma prolongation de stade bi def 90 minutes ñu ni dugaatal si bi 90 minutes yàlla def sutura tu vois man dama considérer que bi may dugg si j'atteins mes objectifs à 30% pour une première fois c'est ok ma gis ni ñi kontaan nañu lu bare dafa am lu nu namoon mooy gàmmu dafa am lu mu namoon mooy sëñ Mansour mag ñooñu ñëpp dem mais li dalal seen xel moo di lan moo di mag ñi dem nañu waaye message yi ñu fi bàyyi woon mi ngi fi li tax ñi ñi ñëw li tax ñi ñi amoon yaakaar est-ce que li fi mag ñi bàyyi li fi mag ñi bàyyi ñi fi mag ñi bàyyi mën nañ ko yonu
ñuy wéyal yaakaar nag jéem nous considérons je considère que mes parents sëñ Moustapha sëñ Mansour sëñ Cheikh sëñ Abdou sont indépassables dafa am benn woy bu ñuy woy sëñ Bara ku mel na moom ku mel na Mbay du fi am dootu fi am ku mel na sëñ Mansour du fi am il avait son cachet particulier sëñ Mansour rek moo mën def li mu doon def sëñ Cheikh si xam-xam bu rafet bi rek ka mënoon def lu mu doon def sëñ Moustapha di seen mag toog Dakar bougéwul musul teg tànkam fii waaye addina bi yëpp di ko fa fekk fii mu transmettre leen un message boo xam ne bi su déplacé woon ñëw ci waa ils n'auraient pas transmis le message là. Et nous avons aujourd'hui la lourde responsabilité avec sëñ Abdou sa capacité organisationnelle yëpp nag ñu dem fan Arabie Saoudite jàng fa diine jàng fa organisation waajal période bi ñu ñëwee nag si période bi yëpp dajaloo suñu kanam ñu ñëwoon nag amoon benn intention foofu rek laay wàcce dama leen koy fàttali élection dafa am en 2012 ñu jël bombe sànni ko si Zawiya El Hadj Malick yéen ngi koy fàttali ko wala en ce moment vous étiez trop jeune waaw ma wax ko démb nettali ko ma toog sama tànk neew yi jàkk ni ma il faut ñëw mu ñëw fekk ñuy def xadara si mbedd mi mais xalifu tey bi mu ko yëgee booba temps sëñ Mansour fi nekk xalif bi mu ko yëgee mu yëg ni maa ngi si mbedd mu ni ma wax leen sëñ Mansour ñu dugg si ma dugg si complété ak ñoom xadara bi ñu julli timis bi ñu jullee timis presse bi songuma moo sëñ sama papa sëñ Mbay ni ko papa presse maa ngi fii de il faut mu am ko wax ak ñoom te man mënu ma wax ak ñoom mu ni ma man tam mënu ma wax ak ñoom ndax sëñ Abdou ma nga Pikine moom lay xaar su xaarul su ñëwul mënu ma wax mu ni ma yow comme tu es engagé politiquement man nga wax man ni ko waaye dinaa wax mais du ma waxee si jàkka ñi nan ma fekkee sama kër papa 53 journalistes ñoo ñëw ma def déclaration wax sëñ Mansour na jël intervention sëñ Mansour ni ma danaa intervenir mais du ma wax lu féyte kaw li Alxuraan wax waaw li Alxuraan wax si Abraha bi mu waxee ni day toj si kaaba gi Alxuraan nettali na ko si alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran abaabila tarmihim bi hijaaratin min sijjiil moo am yu wax ni alam tara kayfa fa'ala rabbuka ak li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i benn saar la parce que yàlla dafa nettali li mu def moom yàlla bi Abraha ñëwee ni day toj kaaba gi mu mbugal ka ni mu ko mbugalee ba pare indi saar bi si tigu ni li ilaafi quraysh pour la protection bi yàlla protéger les Quraysh le voyage hivernal qu'il faut et le voyage estival qu'il faut di traverser les pays di jëli richesse te kenn mësu leen interrompre kenn mësu leen attaquer kenn mësu leen agresser li ilaafi Qurayshin à cause de cette protection là ilaafihim rihlata shitaa'i de ces deux voyages falyabudu hadha al bayt waaw nanu jaamu ki nga xam ni yaa hadal bayt leen ataamahum moo leen di jox ñu lekk min juuin suñu xiifee wa amanahum moo leen di protéger ba nga xam ne bii Abraha ñëwee bëgg toj kaaba gi moom moo leen protéger waaye aussi ataamahum min juuin ñoo nekk dans une position géostratégique internationale nit ñi di jógee partout di fay seen xaalis à cause de ce commerce entre la Syrie, entre le Yémen, di indi marchandise di leen jox donc une position géostratégique bi taxoon Abraha añaane leen ko ni moom tam day tabax jàkkaam day tabax église am wuti l'ornement le plus important à travers le monde dem à la reine de Saba dans le Yémen mu jox ko lor mu ñëw tabax benn église boo xam ne bi amul si àdduna pour dévier les pèlerins
yi daan dem Màkka xaalis ban fa daan sorti ñu ñëw sorti leen ko foofu à Sanaa donc pour des raisons géostratégiques kooku du fi jógee la guerre entre l'Ukraine et la Russie c'est la même chose géostratégique loolu nag laa bëggoon waxtaane dem mais comme il y avait l'émotion il y avait la fatigue il y avait la peur d'ennuyer les gens qu'ils attendent de moi que je sois Sëñ Mansour alors que je ne suis pas Sëñ Mansour. Toute cette angoisse-là avait fait hier que j'ai utilisé le low profile wax lu ma teg seen loxo rek ba beneen yoon ñu gën ko préparer di leen sant di leen gërëm di sant Cheikh Oumar dafa mel ne képp kuy liggéey du point de vue de la communication ci gàmmu gi moom lay dimbali ndax bésu maamam laa maamam Sëñ Babacar a ko jur baayam kan la waaw Sëñ Mansour Bouna dafa am benn bés Abdou Diouf invité sama papa ak papaam Sëñ Ndiaye Bouna sëñ maam non pas Mansour Ndiaye Bouna mu dem mu décorer leen Mansour Ndiaye papaam jël photo yu bare avec Sëñ Moustapha amoon na le soir un meeting à Louga mu dem jël photo yooyu diffuser ko les talibés de Sëñ Moustapha qui sont à Louga ñoom Maodo Dia woo ma ni ma t'as vu ce que Mansour a utilisé et utilise l'image de Sëñ Moustapha et ça nous a choqué man tam ñu wax ma rek ma yëg si kaw wax ko Sëñ Moustapha ni ma toogal ma toog mu ni ma dalal ma dal mu ni ma loolu Mansour def dana ko jëriñ waaye man du ma yàqal Maam Oumar xamul sax histoire bi ma ni ko lu tax mu ni ma Mansour a jiitu si man mu ni ma bi ka baayam indee Bouna di ko jox Sëñ Mansour bu mag maa ngi si keppaaru Sëñ Mansour Sëñ Mansour daf ko recevoir ba pare ni ma na dem fanaan sa néeg li mu nekk Tivaouane sama néeg lay fanaan néeg bi mu jëkk fanaan ak Tivaouane sama néeg la Mansour Ndiaye Bouna mu ni ma bi mu koy indi Dakar itam fekk ma nekk ak Sëñ Mansour sama Mansour recevoir ba pare ni ma demal na fanaan sa néeg mu ni ma Tivaouane comme Dakar mu ni ma xale bii bàyyam mu ni ma Mansour Ndiaye bii tey def lii mu def ko sañ def si man ndax sama néeg di jëkk fanaan ak Tivaouane sama néeg di jëkk fanaan à Dakar kon nag li mu def dañ ko jëriñ waaye man du ma yàqal de telle sorte que Mansour Maam Oumar ñëpp moom la ñuy dimbali ndax bésu maamam la kon nag ñi ngi koy sant bi mu xamee boppam man Angleterre laa jàngee te fan yi yëpp maa ngi suivre les obsèques de la reine obsèques pendant 10 jours l'unanimité nationale pour une dame qui est venue au pouvoir au moment où le pouvoir politique n'était pas assumé par les femmes. Moi, assumé que pendant 96 ans, 70 ans avec son âge. Unanimité nationale bi muy dem man fala yaroo lépp sama kanam ñoom lay di daay bi neen takk ak yooyu c'est tout devant moi mais ma jàng si ñoom benn mbir. La reine d'Angleterre est la chef de l'État de l'Angleterre. La reine d'Angleterre, c'est la chef de l'église anglicane. Donc, c'est la première personnalité religieuse du pays. La reine d'Angleterre est la chef de l'armée. ñetti responsabilité yoo xam ni benn jigéen au moment où le pouvoir politique n'est pas incarné par yëpp mu assumé ka donc le pouvoir politique le pouvoir militaire et le pouvoir religieux Sëñ Babacar rek laa gis mu taggaka El Hadj Oumar ni abu diini wa taqwa abu sitr wal huda waaw azufun ani dunia ila llahi muntahan wali mën naa arrêté ila llahi muntahan nga jël sa bët bi rek teg si yàlla waaw la dimension mystique am na la dimension sa waliyun ngay waliyu amirul mu'minin di empereur de 28 États
Moraz, il y a du chef d'état-major. Donc la dimension militaire, la dimension éthique, la dimension politique et la dimension de sainteté. yëpp nag laa leen daan teel ma jàpp nga si moom dara dafa xam mooy kan dafa xam li ko war loolu lay wax maam Oumar ñu koy félicité dafa xam ni mooy kan mooy xam ne itam li ko war ñu ngi soutenir bu baax xalifaam baayam di sëñ Mansour Sy Mansour sëñ Mbaye Sy mooy suñu Babacar Sy Mansour sëñ Babacar Sy Mansour c'est la chance de la tariqa sëñ Babacar Sy Mansour xam nga lu tax dafa nekk si keppaaru sa maam Abdou pendant 40 ans sa maam Abdou du saxate woowu ko mu jàng si moom lu bare bare di doomam sëñ Mansour Sy Barxaw di wax ni Seydou Nourou Tall mooy sëriñam tax góor jox na ko lu bare bare mu dajale expérience boobu kon expérience boobu suñu chance la ñun waa kër Alaaji Malick donc li ñuy defee mooy ñu ñaanal ko yàlla bàyyi ko fi lu nu am si kattan pour dimbali ko pour que xilaafa bi nekk xilaafa bu nga xam ne bi dana ko permettre mu dem ba inauguré jàkk ji nga xam ne moom la commencé dana ko yàlla def dinaa sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh واجينا ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف